mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ni topp ci sunu site bi ñuy wax Mouride Info ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ziare bu baax di ziare bu baax Cheikh Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di ziare bu baax Serigne Cheikh Fall Jëmb mu yàgg fi lool te wéral te wér te li mu naal ci liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd ko moom tey jii nag sunu jataay bii di spécial jataay ci Baye Seck Gaye Ndiaye ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy defee fii ci kër Serigne Moustapha Guèye Alxuraan moom Serigne Amsatou moom Serigne Mabey di sëtub Serigne Mabey di sëtub Serigne Mor Assa Badiane nga xam ne ku ne xam ko digganteem ak Baye Seck Gaye Ndiaye tey ñu ànd ceeg Serigne Aliou Sène Zikroulah waaye Serigne Aliou Sène mi nga xam ni kër Baye Seck Gaye Ndiaye fa la defee lépp Serigne Aliou Sène ñoo ngi leen nuyu bu baax di la siyaar. rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal xéwal di siyaare sëñ Moussa mi nga xam ne sëtub Cheikh Mor Badiane la di sëtub Baye Seck di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal xéwal di siyaare sëñ Badar Sène ak sëñ Moussa di leen ñaanal seen média bi Mouride Info sunu borom gën koo yokku bu gën a développé si barke Baye Seck jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Aliou Sène ñu ngi lay siyaare di sant yàlla bu baax te di la jaajëfal di ñaan ci barke Baye Seck mi ñuy waxtaane tey nga xam ne mag ñi xamul nan kan mooy Baye Seck waaye ndaw yi tey ñu bari boo tuddee Baye Seck am na ñoom duñ ko xam léegi Baye Seck ak si maam Cheikh Ibrahima Fall seen diggante waaye laata muy ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak fi mu jaar ba si ci maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lan bëggoon nga dikkal nu ci ak Baye Seck jataayam bi mu fi jógee kan moo jëkk wutu Baye Seck loolu soxla nan nga dikkal nu ci bu baax a baax ci ay leeral bismillah. dinañ si sawar ndax kër Baye Seck lañ juddoo fa lañ yaroo fa lañ tarbiyewoo fa lañ defee tarxiya tasfiya Baye Seck nag mu ngi dëkk Ndukumaan Baye Seck jamono yàlla dogalee li muy dogal si moom sa Ndukumaan la ko tàngoor njëkk a dabee mu këppoo fa ci na laax luy baax jóge fa dem kër sëñ Mor Awa Ndiaye ba mu fa nekkee ab diir ànd ak fere yi dem si àll bi daa di liggéey sëñ Mor Awa si biir àll bi ñuy for gi tax ak a gormat ñu dem ba naaj bi tàng lool mu ne doom xanaa da ngeen a mar ñu ne ko Baye Seck mar nañ de mu ne Bamba ji gone attana ko kat doom daal di fekk benn janj mu daal di këdd janj bi muy bal ndox naan leen gaa yi naan ba màndi mu ne doom mën ngeen a dem biñ demee nag mu delloo waat ndox mi si la ñëwee ba si penc mbari Ari Njaay mi mu tàllal loxoom ne xanaa màkk dafa soriwul ñu ne ko Baye Seck màkk soriwul mu ne sama loxo bi kat dama ko teg si kaaba màkk kooku mooy Baye Seck si jant si bëccëg googu lokkootu bi jant bi dem sëñ Mor Awa ne ko Baye Seck xanaa da ngaa xamul fi nga jëm heure bii Njaay mu ne ko Bamba lay wëri te Bamba kum liggéey loo taal na sab añ sëñ Mor Awa si boppam xam ne kii keneen la mu jox ko maam Thierno. jox ko maam Thierno Birahim Ndamal Daaru waaw maam Thierno jox ko sëñ bu mag bi sëñ bu mag bi jox ko Cheikh Ibrahima Fall. maam Thierno jox ko sëñ Touba sëñ Touba jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall waaw. mu nekk kër gu mag. jamono yooyu Cheikh Ibrahima Fall def na kuréel goo xam ne ku nekk mu ne waay jógal yëpp ba mu egsi si Baye Seck mu ne ko waay jógal julli Baye Seck jóg na allahu akbar si kam mu ne ko xanaa xamoo penku bi mu ne ko yow yaay sama penku. mu ne ko yow yaay sama penku. mu ne ko yow yaay sama penku noo tudd mu ne ko Mamadou Seck noo tudd mu ne ko Mamadou Seck mu ne ko Baye Seck. Baye Seck bi Cheikh Ibrahima Fall demee daa gàddaay dugg si àllub siin bi. def juróom-ñetti at si àllub siin bi. ba Cheikh Moudou Moussa Fall jóge njaareem ànd ak ay fere dem siyaari ji ku ñuy wax Baye Ndongo Seen bi mu demee ba Baye Ndongo dalal ko mu ne man de am na mag moo xam ni si mag ñi doon ànd ak maam Cheikh Ibrahima la bokkoon. Baye Ndongo ne ko nu tudd mu ne ko Baye Seck Gandiaye la tudd. mu ne ko Baye Seck Gandiaye am na waa ju ñuy wax fii Baye Seck Gandiaye moom de ab dof lañ ko te mu ne du dof de. sëñ Moudou Moussa Fall nañ ma ko wool ndaw li bi mu ñëwee ne ko kaay wuy sëñ Moudou Moussa Fall dana bër ànd ak moom bi ñëwee ba jub ko daal di egg suuf
na ko xamoon naa ne addi yi ji ma doon dajale di ko jox si maam Cheikh Ibra yow yaa koy jël si. mu saafante moom ne ko fan nga nekk mu ne ko man de fii laa nekk Baye Seck am na juróom-ñetti at jokk bi Cheikh Ibrahima Fall demee. juróom-ñetti at. néeg bi mu dëkkoon dafa daanu ba dafa utoon benn bant. daal di ko jan. di burum lu di dugg si biir. perkaal la doon sol. kafe gu ñu xorom la doon jëfandikoo ak warga wu ñu xorom. kafe gu ñu xorom. waaw ak warga wu ñu xorom waaw. nga xam ne suukar si daw ko laal. déedéet. bi sëñ Tuubaa demee du jox kenn loxo. du laal xaalis. sëñ Modou Moussa Fall ne ko Baye Seck. yan bi nekkul fii de mën na ko fan la mën na ko Siin Waagaan. Siin Waagaan. waaw. Siin Waagaan fu mu ne. mu ngi fii mooy Gànjaay. diggante Fatick ak Kaolack. Baye Seck dem wëri Siin Waagaan. mu ngi njëkk a fanaan si benn guy gu ñuy wax ñaxabaan. tuuru dëkk ba la woon benn dëdd gu mag a ko waroon. Baye Seck bi mu ñëwee bant bi mu yoroon da koo jan mu am bunt mu dugg si biir nee na bi mu duggee si biir. rab yi daal di ñëw di xeex ak moom nee na maa ngi doon xeex ak moom si bayti mooy bu lakkaru jooyi mahal jumóoyi bi xayri jooyi wala xattay bismillahi yël moo luwaay bi laa mën naay walanteay bi ma ko tuflee dafa mel ni balu fotel bu ko dal muy yuuxu ba déggatu ko si la del si waat nag daal di waaj ñëw bi mu ñëwee mu ngi toog si penku marché ba daal di coob jublu penku Baye Seck mosut a toog si suuf da doon coob am ko korom mu ne ko waay muriti Bambey laay wër mu ne ko am na ku ñuy wax màggat ci am fii de ndongo jongo mooy borom këram. ñu ne ko wool leen ma ko. soxna màggat ci am moo may wax. mu ne bi ma jubee Baye Seck def na ko màggat na nga def. soxna màggat na nga def. mu ne Bamba bi ngay ñëw la ma Bamba xamal sa ruugi doom. bi ngay ñëw. bi nga ma jubee rek la ma Bamba xamal sa ruugi. ana ndongo doom bu Bamba gaawuloon mu faatu kat. sonn si ne doom Bamba moo ma koy xamal de du man. dégg nga am. mu ne ko léegi man day fu ma nekk fu ma dem ba liggéeyal Bamba laa bëgg. mu ne ko man day sama borom kër murit la waaye dafa génn. waaye mën nañoo egg kër gi mu ne ko waaw soxna si dem lalli lam doon jaay. daal di ànd ak Baye Seck ñu dem Baye Seck nee na bi mu ñëwee ba jub penc mi soxna si nee na bi mu ñëwee ba jub bunt kër gi def ne wakkaana sab talxansa bi rnonoxo fi su samali sàjji leen lamb mbër wàlli si na sàjji leen lamb mbër wàlli si na waaw sàjji leen lamb mbër wàlli si na sàjji leen lamb ji mbër wàlli si na biñ duggee si biir soxna si daal di ko dalal si biir néeg bi daal di jël ndaali dem rooti bi mu rootee si fi muy rootee mu ngi xalaat bu ma demee man kan ma mooy yenni biñ ko yenee foofa si teen ya bi ñëwee ba jub Baye Seck mu ne ko màggat doom Bamba daf maa tere loolu doom waaye yenneekul si dooley Bamba yenneekul ci dooley Bamba waaw soxna si nee na ma ne cas ndaali mu mel ni xobu garab ma teg ko si suuf ne tuuti rek Baye ndongo jëng egsi egg su mu ne ndongo doom bu Bamba gaawloon nga faatu kat Baye ndongo jongu daal di yuux dina jaaxle kay daal di ko jox boppam maanaam njaboot ga yëpp daal di jéblu si moom mu tàmbali liggéey bi yoon woowu la circuit boobu la Baye Seck jaar ñëw Gànjaay Baye Seck bokkoon na si ñi nga xam ne sëñ Maas moo ma wax ne Baye Seck moo ko ne Maas doom xam nga nooyin mu ne ko déedéet mu ne ko maa ngi nii doom yonent yàlla nooyin waaw damay dem di delsi dama doon dem di delsi nekk naa nooyin nekk naa Cheikh Omar Fouti mu ñëkk sëñ Maas moo mujjee moo ñetteelu xalifa Baye Seck sëñ Malick Faye mooy ñeenteelam Serigne Faye mi fi toog di doom mooy juróomeel xalifaam waaw mu ne ko am naa ñaari bàmmeel benn baa ngi Touba benn baa ngi Ndoukoumane bàmmeel boobu am na góor goo xam ne fekke woon na wax ji am gone gu wàcc liggéey ñu koy denc timis bi ñu demee ba gas ba si yàgg ñu gis benn catu morso bu weex ñu topp ko muy jëmm ñu topp ko ba muy jëmm góor gu yuuxu ñu ne ko looy def lii mu ne ko Baye Seck ma waxoon ne jëmm a ngi tëdd fii Baye Seck moom ma waxoon jëmm ma ngi tëdd fii
bi mu wàccee liggéey nag lañ ko dencaat fii si Guy Texe Touba waaw dégg nga am keroog bi mu waajee gànjaay sëñ Mor Badiane ñu koy wax Mor Assou Badiane borom jaalibatul maraqib waaw sëñ Mor Assa Badiane waaw mooy maa ngi suñu safaar waaw sëñ Mor Assa Badiane da ko doon Mor Assa Badiane doom jógul jàng jaalibatul maraqib ana Mor Assa ana Youssou Wadd nan jàng jaalibatul maraqib ana Abdou Fall nan yëkkati daaj bi doom ndax bu ngeen di yëkkati daaj bi di jàng xasaay ma dajale seen ruy di ko tabal ajjani di ko delloosi la ilaha illallah ci bay Mor Assa demal uutal ma fosu tubaab damay siyaar yi Bamba waaye ku ma yaakaare woon lii ñàkk nga ma doom waaye ndigalu du fi jóg ku ma yaakaar ne woon lii waaw ñàkk nga ko jëmb ji waaw waaye ndigalu du fi jóg kat ndigal li kat du fi jóg waaw sëñ Mor Assa dem wër gànjaay ba sonn amul mu ñëw na ko man de Baye Seck aw ma oto de mu ne doom Mor Assa ndigal caabile kat bu yeesee du tujj ko bu ëppee du tujj boo ko jaawalee dama kànnar bi Mor Assa demal utal ma fa su tubaab tey fu dul Touba Touba ma ko gënal damay siyaari ji Bamba tey si bàmmeel lay fanaan damay siyaar ji Bamba tey si bàmmeel lay fanaan gars yi ne sëñ bi de dafa tàng fi mu ne doom ni ngeen ma bëggee noonu laa bëggee sëñ Bamba sama sëñ bu baax bi benn yoon laay dem Touba te du ma dellusi benn yoon muy booba waaw te Touba du ma fa duggee daraja Bamba si suuf Cheikh Ibra si suuf ma nekk si ma gars yi di ma sikaral ñu ne ko nu indi ñu ne Baye Seck Gandiaye déedéet doom te damaa rus sëñ Bamba waaye bu ma rusutoon sëñ Bamba du ma jaar si dee ndax àjjana soriwul damay wax ba dugg àjjana ñu waaj sëñ Mor indi oto bi ñu waaj ana soxna maam say Fall mu ne ko maa ngi nii ana sëñ Mor Badiane mu ne ko maa ngi nii mu ne ko wool fere yi doom ñëw ma ñaanal leen ñu ñëw mu daal di jóg taxaw doom mbaa du ngeen jéggaani diine ñu ne ko déedéet mu ne diine doy na fi sëkk doom Bamba def na ko fi diine doy na fi sëkk diine doy na fi sëkk Bamba def na ko Bamba xottil na ma yoon fii ba Touba lu fi waay ñaan mu nangu ana Balla Caam mu ne ko maa ngi nii mu ne ko gasal ma fii ab bant boobu mu ngi si penc ma mu ngi si digg penc ma ñu ngi koy waaj a defar sax incha allah ndax barabam bii fan yii laa ko doon saytu ba mu noppi bu ma jógee fii Gandiaye laa jëm bëgg naa murid yëpp jàpp si nag alhamdulilah si liggéey boobu ndax man aw ma kenn ko dul Baye Seck rek laa yëg moo ma def lii ma doon Mor Assou Badiane wol fere yi ma ñaanal leen doom ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si weeru gàmmoo la Baye Seck dugg fii Touba bi ñëwee ba romb Bambey mu ne fii fan la ñu ne ko Bambey mu ne fii mooy caabi waaw fii la Bamba dammee kuuri seytaane yëpp bi ñëwee ba dugg njaareem fii fan la ñu ne ko njaareem mu ne ko jaari yéemu fa la commencé waaj ñu ñëw ba Xuru Mbàkke fii fan la mu ne Xuru Mbàkke mu ne fii la góor yàlla su ma ko dugg àjjana Baye Seck ne cëpp daal di wàcc daal di dox ñeenti jéego si penku bi daal di egg suuf daal di jóg taxaw ñëw dugg si oto bi soxna si wax ak moom li muy wax ak moom daal di dem àjjana la ilaha illallah ñu ñëw wax ko sëñ Fallou mu ne Baye Seck moo ko waxoon moo ko def yóbbu leen ko Guy Texe fii nu ko denc nag maam Cheikh Ibra Fall bi muy gor Touba ku tedd ki nekk si taatu bépp gi di liggéey yàlla sunu borom maam Cheikh Ibra Fall di liggéey sëñ Bamba bi muy gor di gor ba egsi guy mu xaw a leer la gaynde gi di fuddu mu nga doon sabe wallahu jàlla faala bi jësihi ma faala si jës bu loolu la gaynde gi doon sabe waaw Cheikh Ibra Fall ne ko doom jógal liggéeyal sëñ Bamba daal di koy wax gaynde gi waaw maam Cheikh waaw ni ko doom yow jógal liggéeyal ji Bamba waaw ne ko gaynde gi jógal liggéeyal sëñ Bamba doom moo tax sëñ Baye Seck ne doom Bamba de ku ko liggéeyloo mu taal sa bañ ko liggéeyloo mu taal sa bañ keroog la jóg daal di dem Cheikh Ibra Fall continuer liggéey bi mu daal di feeñ sa ndukkumaan tàmbale liggéey bi kër sëñ Mor Awa Ndiaye sëñ Mor Awa Ndiaye jox ko maam Thierno Birahim mu jox ko sëñ bu mag bi mu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi door mbëri Ali Ndiaye it la jógee mooy jox goo ko maam Thierno joxoon sëñ bi sëñ Mor Awa Ndiaye jox ko foofu la jógee dem 14 18. ñi Cheikh Ibrahima Fall tànnoon xam nga maam Cheikh dana wax ne bi Allemagne yi tojee France di fa naan café waaw
dañoo ñëw ci sëñ Bamba jooytu ko maam Cheikh Ibra Fall sëriñ bi laaj ko ay fere ñoo xam ne ñoo war noo dem guerre ñi mu tàmboon góor yàlla yi mu tànnoon ku mel ni sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Fallou Fall ma di taawam waaye nag Baye Seck Gaye Ndiaye mi da caa bokk moom da caa bokk waaw moom da caa bokk waaw waaw sëñ Abdoulaye Fall Ndar waaw sëñ Fallou Fall waaw sëñ Modou Seck gan waaw dégg nga ñooñu ak mag ñi nga xam ne xamuma leen sax ñoo àndoon dem guerre ba Baye Seck dara wax ne buñ demee ba guddi gi xaaj Omaro Mbaye jéggil géej gi mbaayaan demoon naa cuuru toolu Baye Bëri Njaay waaye nag yi bëri niroo waaye sama mën a ràññee Baye Seck dara wax ne bu guddi gi xaajee sama benn tànk bi si géej gi benn bi si jéeri ji ma fekk sëñ Touba Njaaréem waaye mosuma fa fanaan waaye mosuma fee fanaan déedéet addi juñ ko mos a jox day ñëw ba si benn xeer mu rut ko fa nag addi sëñ Bamba moom Baye Seck waaw tubaab bi di ko xool ba si ak mu ne ko waaw yow góor gi lii lay jox foo koy def mu ne ko sëñ Bamba laa koy jox xam nga tubaab bi dañuy gëstu gëmuñu ko benn bés ñu jox ko daal di laqatu sëñ bi toog ba si yàgg mu dem jël addi jooju rof ko si xeer wi waa ji ñëw yëkk ci gisul dara ñu door a xam ne kii nag am na lu mu àndal Baye Seck nee na bu nu armé woon ba taxaw ba bali war a soqi ma taxaw ne bismillahi yal moo lu waay bi la mën ay walantiyaay yi lakkaru jooyi mahal jumoo yi bi xayri jooyi wala xataay Baye Seck nee na bal musta dal si yaramam bal dina doon doom man damay delluwaat si Bamba kat dama koy liggéeyali te Bamba kum liggéey loolu dal na sa bañ kooku mooy Baye Seck sëñ Bada sëñ Moussa mii soxna maam say Fall Baye Seck moom la yoroon soxna maam say Fall waaw bi sëñ Mor Assou Badiane indee Baye Seck fii si Touba bi mu dellusee lañ ko jox soxna maam say Fall Baye Seck amul doom Baye Seck amul doom da doon wax ne doom man ëllëg rek laa bëgg sama lépp biñ ko joxee mu am si soxna Ndiolé Badiane ak maam Modou Badiane soxna Ndiolé mooy waajuru si Moussa mi Baye Seck bi ay mbiram noonu la demee Baye Seck toog na gànjaay ba si yàgg mu ne doom jóg leen yëkkati turu yàlla wi ana Abdou Fall ana Ablaye Diop ana Ousmane Ndour ana sëñ Modou Dia ana Elimane Thiam ana Balle Thiam ana Baye Souley Faye ana Baye Omar Fall nan yëkkati daaj bi nee na daaj bii ma leen di yëkkatiloo maa ngi ko jëlee si malaay koy mu xarabun yi moom Baye Seck waaw waaye maa ngi ko dencoon si dëj bu ñuy wax kawur sa Makka Kuli Banta Abdou Fall daa dem Madiali Baye Seck tollu gànjaay ne doom Abdou Fall ngay tudd yàlla kat doom ñu ne ko Abdou Fall nekk fi di mu ne doom mu nga Makka Kuli Banta sa doj wax maa ngi jàkkaarloog moom doom Abdou Fall daa taxaw rek daaj bi solu ko mu yëgati daaj bi laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah mu ne doom wax na dëgg kat laa ilaaha illallah daaj bi damay dégg nga di ko si kar waaw foofu la jógee foofu la jóge ca Baye Seck sa Baye Seck la jóge mu ne doom madd yi taxaw na doom Baye Seck du doon wëri ay tool du la jox loxo du toog si suuf perkaal la doon sol dégg nga am lenn lu mu doon def loo xam ne lu dëppoo ak sëñ bi amul kooku mooy Baye Seck ba noppi Baye Seck dama dégg ni maanaam dafa nekkoon koo xam ne ku yàlla dimbali woon la ci ñi mu jamonoonte loon ndax dañ ko bawoon xel ndax su doon borom dogaloon na du woon nit koo xam ni ku umpali woon lu bari la li ko war na leer ci digganteem ak boromam leeroon na ko waaye li ko war na leer ci digganteem ak Sëñ Tuubaa leeroon na ko xamoon naat ni mu doon toppee Cheikh Ibra Fall ba tax na dégg naa kuréelam bi daa am ñoo xam ne si ñoom mokkaloon ay xasida yu baree bari yu bokkut ay jaalibatu xasida yu mag yooyu nga xam ne si tubaarkàlla nga xam ne ki la doon nàmpatal waa këram Baye Seck nekkoon koo xam ni
góor yàlla la goo xam ne mboolem ku ko dégg turam te xamagoo ko sax da ngay bëgg Baye Seck te ma dégg ci wax yu bare bari ñoo nit ñi ñoo wax ni Baye Seck bokkoon na ci ñu doon rëbbal Cheikh Ibrahima Fall waaw loolu tamit ma bëggoon ci am lu ma leer. muy kuréelu français boobu daa ñëw si sëñ bu mag bi doo ne ko dama bëgg kéwél waaw sëñ bu mag bi woo Cheikh Ibrahima Fall ne ko man de kéwél laa bëgg Cheikh Ibrahima daal di woo fere yëpp ana Baye Seck mu ne ko maa ngi nii mu ne ko kéwél laa bëgg Baye Seck daal di laaj fan moo am kéwél ñu ne ko ah kéwél de xanaa da ngay dugg si àll bi rek Baye Seck fetal utali yoonu jaxaaw waaw waaw bi mu demee ba génn njaaram rek Baye Seck dugg si xuru njoob njoob mu ngi diggante jaxaaw ak njaarim ñëw fekk kéwél gi nelaw mu ne ko du ma la bett mu ne ko du ma la bett waaw du ma la bett de ndax bu ma la bettee day mel ni dama laa fekk ngay nelaw ma yeeloo yóbbu as gor nga as gor laa te ndigal ma yëkkati daal di ne pëkk pëkk kéwél gi mu topp ko topp ko ba ñuy jeexal xuru njóob bi ñoom ñaar ñëpp ñu daanu ab diir Baye Seck na bërët njëkk a xëmmelu ko kéwél gi ne ko nepp daal di làqa ci kaala gi daal di ko takk daal di ko gàlloo comme ni ñuy kaaloo woo ab diir mu egg si kër gu mag Cheikh Ibrahima Fall ne hee doom Baye Seck mu ne ko Fall mu ne ko ah foo jàppee kéwél gi mu ne ko maa ngi ko jàppee dëkk bu ñuy wax Njoob Njoob nga ko jàppee mu ne ko ah bu ëllëgee des na la joobe de kon Njoob nga ko jàppee waaw waaye yow bu ëllëgee des na la joobe waaw kon de mooy lii tey xam waaw waaw fa la Baye Seck commencé nag taal bi ñëw jàpp gànjaay yi Baye Ousmane Ndour Baye Seck da ko woo ne ko Ousmane doom demal ma si penku bi am na suuf su ñuy wax Kër Mari kenn musta jaamu yàlla si kawam suuf saa ngi jooy di ñëw si man ne kenn musta jaamu yàlla si kawam woolu ma Ousmane Ndour doom Baye Ousmane Ndour daa demoon ba génn gàmm bokkatul si nit ñi du jaxasoo kenn si àll bi lay toog ne mang rek sëñ Mor Assou Badiane mii ay rajo ay yooyu mu see bokk dégg nga Baye Ousmane Ndour daal di dem si àll bi daal di wër di wër ba dem si ku ñuy wax Baye Youssou Mbeng ay jinne la yoroon bi mu ñëwee ba gis ko mu ne ko ah man de ku ñuy wax Baye Seck moo ma yónni mu ne ko Baye Seck lu mu la yónni mu ne ko moom day àll bii la wax ne daf see gis suuf soo xam ne daal day jooy di ñëw si kaw si moom ne kenn musu jaamu yàlla si kawam. mu ne ko nañ dem nga woon ma àll bi mu won ko ko. bi mu ko wonee mu ne ko woon ma sëñ Mat Ja. sëñ Mat Ja si jàmbaari Baye Seck yi la bokkoon. ana Mat Ja doom mu ne ko maa ngi nii mu ne ko demal daaray caaba fekk yebaloon na ko mu ne ko ñooñ de danoo laytaayu ba noppi te damaa bëggoon nga yebal ma foo xam ne dama mën ay laytaayu mu ne ko ah wax nga dégg de doom àll bi de manding la lu waay gor yaa moom te Bamba kum liggéey loo tànn sa bañ mu ne ko mojja mu ne ko sekk mu ne ko demal kër mari doom daaray Bamba nga fa sëñ Mojja nee na bi may dem kër mari murid yi fa nekkoon te xaw a tàqale ko ak seen sago Baye Seck dafa jël murid yooyu boole ko moom Baye sëñ Mojja nee na am na koo xam ne bi ñuy dem dañ koo jéng waaw fukk ak ñaar lañu woon nee na bi ñu demee kër mari sëñ Mojja moom may wax de nee na garab gi ma njëkk a fanaan si taatu garab gi bi ma tëddee ba fajar di laxasaayu pour ma jalli jaanu ñàngoor bu mat 2 mètres mooy laqatiku foofu. mooy laqate ci garab gi. waaw. te fi la fanaan moom. waaw. di laqarciku. di laqarciku. di laqarciku. ba daal di ma 2 mètres nangam daal di aw yoon wii ba sëñ ma jëyit laxasaayu
aw yoonam di majjali fa la nekk di fa liggéeyal Baye Seck di fa liggéeyal Baye Seck ba ni mu tëdd Touba sëñ Mor Dia xël ga Póoleeg sëñ Mor Dia daa ñëw sëñ Mor Dia Dieng daa ñëw siyaar si Baye Seck Baye Seck dalal ko ñu tëdd ba guddi mu def jaanu ñàngoor daal di wër néeg bi sëñ Mor Dieng waaw sëñ Mor Dieng Póoleeg Póoleeg waaw sëñ Mor Dia daal di soppali ko picc moom it dem ba naawe gaay njaay utale xël ga xoola ñaari gaay yooyu ñaari sëñ Mor yi waaw mii daal soppaliku ñàngoor Baye Seck moo soppaliku ñàngoor daal di cercle kër gi sëñ Mor Dieng soppaliku am picc daal di dem fanaane këram ah di bër setee ñu toog di naan café ah Mor Dieng foo fanaan mënu ko Baye Seck foo fanaan yow ah man kat dama laa gën a si woon nga defum ñàngoor mu ne ah doom dama doon dimbale rek mu ne ko ah man kat dimbale boo ab jaanu ñàngoor moom mënuma ko gis ñoom ñaar ñu waxtaan ba tënk seen waxtaan mu ñaanal ko am na ngóor soo xam ne daa ñëw si Baye Seck ne ko jinne mooy lakk sama kër sa Ndakaaru Baye Seck woo sëñ Baye Ablaye Diop ne ko Ablaye Diop doom am na ngóor su jógee Ndakaaru kat doom tubéy tubaab la sol jinne mooy lakk këram doom waaye bu ñëwee fii Bamba faj aajoom Baye Seck nag mos sa joxe len lu dul boo ñëwee ne ko dama am soxla nanga mu ne lekkal si ceeb bi naanal si ndox mi tëddal si suuf si Bamba faj na say aajo laa ilaaha illallaah nga xam du binde déedéet bind du joxe ay garab ay sunguf ak yooyu déedéet yooyu amu ko woon déedéet moom daal li mu yoroon ci sëñ bi la koy jëlee rek waaw jox la ko waaw ci sëñ Tuubaa dégg nga nit ñi nag am na ñoo xam ne gëmunu baatin sunguf leen gën a gëm dégg nga am na ñoo xam ne mën nañoo yor loo xam ne boo leen waxee bu toqee seen noppi rek sëñ aajo faju waaw loolu wér na nes tuuti rek waa ji egsi sëñ Baye Ablaye Diop ne ko ab sëñ bi na nga def yow la ma Baye Seck doon xaar mu ne ko kan mooy Baye Seck dafa xam fan laa dëkk daa xam lu ma yëkkati mu ne ko jinne mooy lakk sa kër la wax waa ji egg suuf mu ne ko kaay ñu dugg si biir mu jox ko benn bolog na ko solal mu sol mu ne ko lii nag mu ne ko nee na tubéy tubaab nga sol mu ne ko moom fu man dafa yoroon ay caméra di ma caméra mu ne ko déedéet xanaa daa fàtte ba sërtul xal bi bëtu xol bi mu egsi ah doom bul wax kat Bamba wax na ma lépp doom ngóor si lakk sa kër toxal naa ko laa ilaaha illallaah lekkal si ceeb bii naan si ndox mi tëdd si suuf si Bamba faj na say aajo waa ji nee na bi mu jógee gànjaay bi mu ne cëpp ba jant bi so nu góor la reer ba tëdd daa tëdd bu guddi dégg lu yuuxu di génn kër gi te saay bu tabaxoon rek mu màbb ko dégg nga am mu tëdd ba guddi muy yuuxu di dem di yuuxu ba set suba teel la egg si waat si Baye Seck ah doom Bamba la du man kat Baye Ablaye Diop dafa dóor ab dof mu dee ab dof fii la ko dóor moo ma ko wax fii tël Baye Ablaye Diop ci magi Baye Seck ngay njaay la góor yàlla la woon daa demoon ba sar bi ko ne tël kuur gi da koy dàqe di ko dàqe ba mu génn dëkk ba sa sorte ba fa ñuy wax njóobeen sa gànjaay mu dóor ko fii dof bi ne ñay mu ne teg ba si yàgg mu làmb yuut yi daal di génn mu ne ah rey naa nit de si xelam ne waaye Baye Seck bokku ci Baye Seck fekkewu ko de mu dawee foofa ñëw bi mu ñëwee ba di ko jub mu ne ah doom Ablaye Diop sa jëmm jaa ngi wax ak man bi nga ko dóoree mu dee doom boo ne woon man si laa bokk ruugi dem waaye bi nga nee bokk ma si rek Bamba indi waatal ma ruugi daal di ne nacc si suuf si daal di wax li muy wax ne ko soo demee nga xëpp ko doom si doole yi Bamba Baye Ablaye Diop nee na ma dawee foofu ñëw ba ak dof bi ma ko nee cay suuf si mu ne bërët ma jiital ko indi ko Baye Seck mu ne ko ah doom Ablaye Diop dee leen di moytu doom am na loo xam ne gone mënu ko Baye Ablaye Diop daa àkk Baye Seck ne ko yow
bu fekkee da ngaa mënul dara. danga may wax. loolu Baye Ablaye Diop wax. waaw waaw. xam nga ngi daan def yooyu. dañ lay cuq waaw. waaw ba xam foo toll. Baye Seck ne te si digg naaju la ko fekk Baye Seck mos ta toog si kër si digg naaju la doon toog. dañoo wax ne jant bi boo ma ñemee tàngal. xasida yooyu nga doon wax. Jaalibatul Maraqib. Asiru bax baxaa mu xaddimaat. mu waay bu mu miitu. ne jant bi tàngal boo ma ñemee. si digg naaju la doon toog. Baye Seck parfum mosu koo tuuroo. bu dindi woon carton bi du ko sàññi da koy teg nii si bakkan bi di ko aspiré ba mu jeex sëñ Mass moom wax loolu. nee na it li tax du nekk aw ñam Bamba daa xoos biiram ba mu set mu dëkk ci moo tax du ma lekk aw ñam doom. ci man Baye Ablaye Diop dem si àll bi gor moo may wax de. nee na bi ma goree say ba war koo yenu say bi def ay seetu. ay seetu lépp ay seetu. ma ne lii lan la ma ne xifeet bu ma tourné gis boppam fu mu tourné gis boppam. mu la dem. départ. ay xel la excès si Baye Seck doom Ablaye Diop. man naa dàq Ablaye Diop doom ginaar guy boof kenn du ko cuq. ginaar guy boof boo ko cuqee rek mu utal say bët doom. ginaar guy boof. waaw boo ko ne waab de. waaw da lay song. waaw. ana Abdou Fall ñu woo sëñ Abdou Fall mu ñëw mu ne ko na daaj bi jóg ñu yëkkati daaj bi Baye Seck toog si digg naaj bi sëñ Majja moo ma wax ne Baye Seck moo ko ne Majja doom yëkkati leen daaj bi doom Bamba ngi nii yéeg alburax di ñëw foofa fa mu toog la woo Balla Caam ne ko demal utal ma bant nga sot nga sampal ma ko fële. mooy bant bi ngay wax. waaw. gaa yi ne tekk di ko déglu mu ne Bamba daf maa xottil yoon fii ba Touba lu fi waay ñaan dina nangu. yëkkati leen daaj bi doom waa barsàq danoo bëgg a reer te maa leen di jox reer. bu ëllëgee kat doom bu ma dugalee si biir bàmmeel lu waay di wax maa ngi koy dégg lu waay di def maa ngi koy gis. alhamdulilah. mbaaxam gi rek de. mu ngi ñuy dégg di. moo ko wax moo ne doom bu ma duggee si biir bàmmeel lu waay di wax maa ngi koy dégg lu waay di def maa ngi koy gis ndax lii may wax nii moo ko def si man yoruma kayit di ko wax fekkewuma jamonoom sëñ Moustapha Sey bi Baye Seck demee moo njëkk a toog xalifa Baye Seck dégg nga am sëñ Moustapha Sey bi mu demee sëñ Alla Diop ak sëñ Maas sëñ Alla moo magoon sëñ Maas mu toog sëñ Alla dem bi ñu dooree woote Xelkom sëñ Maas toog ba 2001 mu wàcc liggéey sëñ Malick Faye mii toog ñetti at la fi def daal di dem doomam toog sëñ Maas it moom ma waxoon ne Aliou Sène ma ne ko Seck mu ne boo mu mujjee gis nag ma téyel Serigne Faye man ndigal lee ma moom fu mu ma jëmee rek fa laa jëm keroog bi sëñ bi demee damaa toog ne man de am na lu sëñ bi waxoon fa lay yem bàyyi Serigne Faye ne ma kër sëñ bi yow rek laa si soxla ma ne ko ndigal li kat mooy sama sëriñ Baye Seck ma moom ñu dem ab diir ba añ ba noppi sëñ Fallou Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Khady ñu ngi koy siyaar bu baax di ñaan waajuram bu baax bi yal na yàlla yokk ay leeram ma ñëw si moom déy ko ne ko sëñ bi man day daa am lu Baye Seck waxoon mu ne lu mu wax ma ne ko def ne woon buñ demee ba sa kanam bu ngeen ma gisatul ndigal li mooy seen sëriñ ndigal li waaw sëñ Fallou ne ma àndal ak sëriñ te yëgul ba may wax loolu de Cheikh mu sëñ Fallou Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Khady ma ànd ak moom sëñ Maas bi mu fi nekkee moo ma woo ba ma ñëw mu ne ma Aliou Sène ma ne ko Seck mu ne ma xam nga ruuguy dem bu ñëwee balaa mooy dem dina ma tàggu. ruuguy dem. waaw. balaa dem dana ñëw tàggu ma. waaw ma ne ko yow yaay ngóor si mu ne ma déedéet ma ne ko kan mooy ngóor si mu ne ma dina ñëw de Baye Seck ko waxoon waaye du man ab sàmm laa la Baye Seck waxoon ne demoon naa cuurur toolu Baye Bëree Njaay nag ya bëri niroo waaye sàmm mën a ràññee. waaw mu ne man ab sàmm laa. man ab sàmm laa. waaw waaye saay boobu fi jógee yow nag ma defal nangam ak nangam ak nangam
moom sëñ Maas. waaw moom sëñ Maas. sama baay man rek la amoon doom sëñ Maas it amul doom la daloon Baye Seck ko dal bésub àllarba ñu noddu tisbaar ma uf ko jàkkaarloog moom ba sunu borom jël ko la bëggoon lépp ma defal ko indi ko Touba Baye Seck cirque foofu la jaar Baye Seck dafa nekkoon koo xam ne daa dem delsi door a liggéeyal sëñ Touba ndax mag ñi nga xam ne dañ fay nekkoon di liggéeyal sëñ Touba Baye Seck dana wax ne ah doom mbaa xam nga ne bu ëllëgee duñ gis kenn gaa yi ne tekk di ko déglu mu ne kenn rek la ñu gis muy sëñ Bamba dana wax ne doom ana Moustapha doom mu ne ko maa ngi nii mu ne ko dem leen liggéeyali Bamba si carrière ba waaye bu ngeen noppee bu leen fa xaar añ bu leen fa xaaruk ñaan ñëw leen man maay fay Touba bu fayee benn ma fay junni bu fayee benn ma fay fukk kooku mooy Baye Seck nga xam ne ku njëkk a wutu Serigne Moustapha la tudd. sëñ Moustapha Seye. sëñ Moustapha Seye. waaw. tey ñu waxtaanee fii ci Mouride Info. waaw talaatay Mame Souraya Fall. waaw ci Baye Seck. waaw. ñëw ci sëtam bii nga xam ne mooy Serigne Moustapha Guèye. Guèye waaw. loolu de xanaa moom baatin la de. waaw. sëñ Bada. yow li Baye Seck doon wax ne ginaar guy boobu kenn du ko cuq. yow da nga may cuq. sëñ Moustapha mii waa Sam sax xamuñu ko. xalifa Baye Seck Moustapha Seye la tuddoon. dama laa wax ne Baye Seck amul doom danoo wax ne ah doom man doomi Bamba laa am wala dul xal bi wala du sal bi doomi xol si Moustapha mi si la bokk soxna Njolo Badiane mi ko jur soxna maam Sey Fall mi àndoon ak Baye Seck di soxnaam moo ko jur sëñ Moustapha bi muy ñëw fii am na nu mu fi ñëwee muy jël personnalité mag lépp jox ko sëñ Touba. newul kenn maa ngi diw de moom. newul kenn ndax ana la si wa man a taxul man da ngay xaar bañ ne yow la dégg nga kooku mooy sëñ Moustapha mii nga xam ne lii mu yor tey damaa wax ne ñaara ko seq ba si ñett ndax waa juróom wi nga xam ne moo ko jur ki ko jur am na ngërëmal Baye Seck sëñ Mor Assou Badiane am na ngërëmal Baye Seck am na ngërëmal Maam Thierno te Baye Seck si boppam daa nekkoon nit koo xam ne nekkutoon nitu neen moo tax sëñ Moustapha mii li nga wax si moom ah lu doy waar la kon yéen ñii nga xam ne Mouride Info maa ngi ñaan si baaxu Baye Seck Baye Seck taal seeni mbir amiin Baye Seck. jëppit te doon wax ne ah doom bu ngeen may ñaan yem leen si man bu ngeen ma booleeg beneen góor day mel ni li ngeen may ñaan mënuma ko kon nag ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax léegi sëñ Aliou Sène looy tàggatoo ci Baye Seck waaye looy tàggatoo ci loo xam ne xel waroon na cee daj te daju ko waaw ak looy tàggatoo Mouride ñi ñu topp ci suñu site bi ñuy wax Mouride Info ci talaatay Mame Souraya Fall waaw looy wax Baye Fall yi pour ñu bàyyi xel suñu site bi ñuy wax talaatay Mame Souraya Fall Baye Fall yi dañoo war a jàpp Mouride Info ndax Mouride kat àndaa Mouridullahi ku bëgg a dem ci yàlla te yéen dañoo fas yéene ànd ak yéen dem ci yàlla alhamdulilah ndax Cheikh Ibra doona wax ne ah doom yaram mbay mu ne ko Fall mu ne ko bu ëllëgee kun ne yow nga ne du man bu ma nee yow ma ne mana Baye Seck sëñ Touba daa jël Baye Seck ak Cheikh Fall boole leen si néeg si Makka loy loy dégg nga Baye Seck sukk nii ma sukk Cheikh Fall daal di frenku lay jublu pekku daal di sol xar sànni mi may luus yaram yi leerax comme jànnu ñangur jébi leer nañ muy ming sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moo ma ne Cheikh Ibra da doon dajale ay xeetu parfum di ko këpp si karaw gi Cheikh Ibra amutoon njañ luy lang njañ li daa fireeku woon nee na Baye Seck nee na
bindee ba du guddi gi xaaj asamaan si taw néegi per yi dafa defoon ay porox ndollu nee na asamaan si bu nee ray nee na porox ndoll yi si la melex wi jaar nee na si wewu déewu Seex Ibra Faal wi si lay gisee alxuraan jiy dox ba si digg bopp bi. la ilaha illallah. mu ne Ablaye Ndooy doom Baye Ablaye Ndooy moo ma ko wax Ablaye Ndooy doom baa bu ngeen di tudd turu Seex Ibra Faal bi di ngeen yor njàpp. la ilaha illallah. mooy di tudd turam bi. waaw di leen yor njàpp. waaw ci Seex Ibra. ndax Seex Ibra Faal kat du morom doom. dee leen di wormaal njabootug Seex Ibra bu leen bokk ak ñoom ay tooguwaay bu leen def morom ndax Seex Ibra du morom. man mii kat gëj naa si Baye Seck man de njabootug Seex Ibra Faal du ma leen def nu morom ndax ki ma yaakaar defu leen ko. kon nag loolu maa ngi koy digal Baye Fall yi lu baax balaa nga koy am da ngay xam da ngay xàmmee wajaxal saqira na yuwahil kabir wajaxal kabir na yunu sayr yar ak i teggin mooy tax ñu jël la teg la ci kaw ñàkk yar it mooy tax ñu teggee la sa kaw di la caw sëñ Bada kon Baye Fall yi nga xam ne damaa bokk ak ñoom turu yàlla yi di waxtaan si Baye Seck lii nag Baye Seck ko def si man may wax si moom waaye gëj naa si Baye Seck nekkul ne loo xam ne damaa dem di ko bind si kenn mu may waxal ne Baye Seck nangam moo xool ba namm ne moom kii kat damaa bëgg a def si moom lii may wax si moom gëj naa ko si Baye Seck ki mujjee doon Baye Seck si ginnaawam laa doon tëdd moo ma yar moo ma tudde ma ba ab taalibeem bu ñuy wax Aliou Diouf moo ma leew tudd ma moo ma tërbiya tarxiya ma taswi ma majal mi ma ko mujjee jox bi ma sukkee si kanamam dafa yuuxu ma ne ko looy def nii mu ne ma xam naa ne doo torox ëllëg fii ak fa ñu jëm mos naa tumuranke si ay yére ba sama yére ma ko ñaaw fi feer wax naa ko benn barki démb benn groupe bu ma dal dégg nga ma dem majal ñu jox ma yére yu rafet may xalaat ne bu ma demee sol yére yi bi ma ñëwee ba sukk si kanam sëñ mu ne ma ko Aliou Sène ma ne ko Seck mu ne ma bul sol yére yi kat ma ne tekk mu ne ma bul sol yére yi sa yéreem ci kanam yére yi ma sol sëñ Bada dañ ko ñëw ba mu njëkk jox ma ko kon nag yéen waa Mouride Info sëñ Moustapha maa ngi lay siyaar te di la ñaanal xéwal sa média bi yal na dem ba nekk ay télé si biir Touba ngay liggéeyal sëñ Touba ak gaa yu baax yi ñu ngi leen di siyaar baax te di leen ñaanal jàmmal barke sëñ Touba wax fir la naa waafina bi afiya takku nu fi daree na xëyri afiya jërë ngeen jëf. jërëjëf kon mbokk yi ñu doon topp ci sunu site bi ñuy wax Mouride Info loolu moo doon jotaayu talaata yi Maam Souraya Fall bi ñu leen indiloon ci Baye Seck Gueye Ndiaye tubaarkàlla ñoo ngi ñaanal Serigne Moustapha Gueye mii nga xam ne ci lañ ko doon defee fii ci ëttam muy nit ku baax koo xam ni alxuraan ak xasaayit ak turu yàlla képp ngay ci la nekkal ak njabootam gépp ñu leen di siyaar di ñaan ci barke sëñ Maayo suñu borom taxaw leen te aar leen di ñaanal bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci sunu site bi ñuy wax Mouride Info kenn ku ci ne sunu borom defal la kartan ci doole Cheikh Ibra Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. doole biir ak bita addi Baye Seck. la ilaha illallah la ilaha illallah mot borom mooy mot borom Seck Baaya mot borom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mandi laaro mandi baax góor su maando day sara mat borom mooy mat borom
Sekk baaya mat borom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah anibalo Mustafa Fall yàlla daal Fall nga yëngoo la ilaha illallah Sekk baaya mat borom mat borom Sekk baaya mat borom la ilaha illallah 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 Sekk baaya mat borom jàppal dooro songal daan mbar ca biir lay bara la ilaha illallah la ilaha illallah doole biir ak bita addi bay Sekk